auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaa wal mursalin seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk jullit yi mbokk internet yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal yàlla jàmm di sàkku ci yéen ñaan bu baax a baax a baax di wax na rek ñi ngi ñëwaat yi ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy coranique les grands secrets nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi ciy séddoo ak yéen ci secret alquran yi nga xam ne dana yombal dundu doomu aadama yëpp te yowénal ay mbiram ci zaahir ak ci baatin ñu leen di wax ne nag tey dañoo ñëwoon ak yéen ci secret boo xam ne secret bu am solo la nga xam ne macha allah képp koo xam ne def nga ko te denc ko fi nga xam ne fi ngay denc sa alal incha allahu rabbihi yàlla dana ko yokku ci zaahir ak ci baatin incha allahu rabbihi maanaam képp koo xam ne daal am nga ko nga denc ko fi ngay denc sa alal incha allahu rabbihi yàlla dana ko barkeel bu baax a baax a baax a baax te dana yokk ci zaahir ak ci baatin ba yow ci sa jëme bopp da nga am jaxle ci wërsëg boobu fan lay jugee. njëkk loolu ba la ñoo ñëw ak yéen ci secret bi ñu leen di wax nañ ngeen abonné ci suñu chaîne bi te itam di partage vidéo yi ngir itam di mën a yombal gisin bi ci ñeneen ñi bu baax a baax a baax di wax ne jaaro yi nga xam ne nit ñi ñu ko doon laaj tam manqué woon fan yi yëpp am na muy jaaro wadud yi nga xam ne ñu ngi koy faral di defar am na incha allahu képp ku ci bëgg ay leeral mën ngaa jokkoo ak ñun ci plus 221 77 286 38 79 numéro boobu mooy itam suñu whatsapp bi. di wax na jaaro bi moom téere la boo xam ne rek dañ koy dugal ci biir képp ku am tëgg bu lay defaral jaaro mën nga ñëw oo incha allah ñu jëflante ak yow ci jaaro bi sa tur lañ koy liggéey ak sa turu yaay. lem jaaro bi yónnee la ko fi nga nekk incha allahu nga def ko ci li nga xam ne maanaam moom mooy jaaro boobu nga am ak ni la man ci nim la gënalee bu nekkee ne itam bëgg nga ñu defaral la jaaro bi itam incha allahu mën nañ la ko defaral lu mën a ne la lépp rek incha allahu danañ ci am yombal ak yéwénal bu baax a baax a baax pour képp koo xam ne bëgg nga cee fàggu danañ la ci fàggul ci ni nga ko bëggee incha allah. ñu leen di wax ne itam ñi ngi sant bu baax di leen ñaanal itam yàlla. di wax ne mbas mi nekk ci réew mi muy jafe-jafe bi ak itam couvre-feu bi nga xam ne def nañ ko maanaam instauré nañ ko ci biir dëkk bi muy Dakar ak Thiès te xam nañ ne bu ci yàlla tegut jàmm dana ñëw ci dëkk yu bëree bëree bëri ndax waxtu wu nekk ñi nga gis kaa yi ñi ngi yokk ci ñi nga xam ne nee nañ ñoo yor wàllu feebar bi ñi ngi ñaan yàlla ñi yàlla musal ndaxte boroom xam-xam yi dañuy wax ne mbas wala mbir boo fekk yaa ngi koy dégg rek mucc goo ci xay fekk yaa ngi koy dégg rek mucc goo ci ak foog ko mënti déggee yàlla nañ ci yàlla musal ci feebar bi yàlla musal itam ci jafe-jafe yi nga xam ne moo làmboo feebar bi ndaxte tëj nit rek feebar la ndaxte koo xam ne guddi gi la daan liggéey da nga ko yàqal liggéeyam koo xam ne guddi gi la daan mos dara di dimbale njabootam loolu yëpp day taxaw ñu ngi ñaan yàlla liggéey yorut njaboot yàlla mooy yor njaboot gi yàlla yombal luñ ko yoree yaar bi ci barke alquran karim ci barke bépp boroom xam-xam boo xam ne nekk na fii biir Sénégal ak li ko war yëpp. comme ni ñu leen ko waxee nag tey nag secret bi nga xam ne moom lañ leen indil secret bi maanaam ci sa kalpe nga koy def wala foo xam ne foofu ngay denc sa xaalis ñi nga xam ne noonu lañ ko bindee ni noonu nga koy bindee muy allahu nuuru taxfuluusin de cette façon allahu nuuru taxfuluusin ni mel nii noonu nga koy bindee soo ko bindee ba noppi nga bind li nga xam ne maanaam moom lañ mel nii niñ ko def nii ci digg bi boo ko mënee bind ci arab baax na boo ko mënta bind ci arab itam nga bind ko ci langue bi nga xam ne moom nga nàmp benn la nga lem ko def ko fi nga xam ne foofu ngay denc sa yére wala foofu nga xam ne fa ngay denc sa xaalis ñi nga xam ne seen ron yére la ñuy denc nañ ko def ci seen ron yére ñi nga xam ne am nañ kalpe nañ ko ci def ñi nga xam ne ay jaaykat lañ am nañ li nga xam ne maanaam moom mooy nafa nañ ko ci def incha allahu rabbihi yàlla dana barkeel sa yëngatu te lépp loo xam ne am nga ko ci loolu nga yëngatu incha allahu yàlla dana ko barkeel te dana yokk ci zaahir ak ci baatin ñu ngi leen di wax ne ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñu ngi leen di ñaanal yàlla di wax ne ngeen partagé bu baax vidéo yi te di abonné itam ci suñu chaîne bi ndax